sama maam Fatimata ko jur ñu naan ko Jàmba Cheikh al Bekkaay ko jur Cheikh bu Mamet ko jur war naa mën a Baye Afia moo def sama tur ku sopp borom Njaasaan waxal loolu Baye Afia moo def sama tur dégguma leen ana ñi bëgg borom Njaasaan Baye Afia moo def sama tur Baye Afia moo def sama tur bar sama baay ba jox ko man yéene naa sa jox ko tur borom Njaasaan yaa Cheikhana bi yade waaw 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Bogi bogi yuguna Yashiguna khuzide Gisatuma yaay gisuma baay gisatuma yaay gisuma baay kon wan ma ñan ñooy sama waay ni daal la ndam tabari ay ya Cheikhana خذ بيدي لا إله إلا الله محمد رسول الله نبغي بودي يغنى أشيخنا خذ بيدي سبيس بدل سيتنا كسب برام جازان jógal taxaw ca kaw sa bis bi dellu seetina jërëjëf Gueye sa bis bi dellu seetina law ni gërëgëy ku bëgg borom Njaasaan ku bëgg borom Njaasaan ku bëgg borom Njaasaan loxo yi ana xaadiri ku bëgg borom Njaasaan loxo yi ana xaadiri awaay jërëjëf borom Njaasaan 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 awaay naar bi jërëjëf sa bis bi dellu siitina loolu jërëjëf kon bal ma wol ma àddina loolu jërëjëf nañ fekk lépp sottina borom Njaasaan jërëjëf yaa Cheikhana xuz bi yade jaayëfal jërëjëf la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah بودي بودي يغنى يا شيخنا غني ñu baal ma Cheikh Al Khalifa waaw kay ñu ni Cheikh Al Khalifa mu ngi ci buntu bi ya sàmm te moo représenté xalif bi ayca ñu dugal porte-parole xalifa bi porte-parole kër gi yéen ñëpp nañu àndandoo ñu sikkar ñu teeru Cheikhul Khalifa aywa subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi
لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة موي شيخ الخليفة الحمد لله أهلا وسهلا لا إله إلا ناطق رسم الخليفة موي شيخ الخليفة الحمد لله بارك الله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة شيخ الخليفة سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة شيخ الخليفة سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة شيخ الخليفة الحمد لله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة شيخ الخليفة الحمد لله لا إله إلا الله ناطق رسم الخليفة مو شيخ الخليفة الحمد لله لا إله إلا